Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation ak traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wala ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Café Al Mohtar Mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé de am jar am xorom polé amit gold de am poudre vanille ak cannelle tolu ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi Dakar ñogi Touba wote len gaw ci 77 135 22 22 Café Al Mohtar mo leni souhaiter un bon Ramadan ci wañ bi am lumay sét mune ma do dugg ci wañ bi may wax mu génné cour sa papa ñang ñew taxaw diko jëlal paar loolu war nako waye amna chance ki bayiwumako ki maang mom ci kër gi dina neex dina ko do door yu met damay ba ba kër gi wét yaay ki yow la yaay mané maangi bëgg jaax la ci yow yañ commencé dima bétt torop ci la ay xadi baba yi waruñu la sax yépp kër gi dama bëgg nga xamné ya fi aw té pour ñu déggal loolu par force la té yow ya ko wara def laaj ma may lan ya moy dignité gu mat sëkk nga leen di won ak mat su boba ñom ñëp dañuy top seen sa ginnaw yaay man paré sa damay jaxlé ci yow parce que ma xolé say cadeau ak say jëfine légui dafa mengo torop ak lu ñëk la yëm ma daan conseiller di ma tek ci yoon na ma del défé ni del doxé ni jigen day dal ya yoyep day men da fay reer ci yow yoyep gisatumako ay wujju bum la emporter ci dara yow ya wara yor sa pousso di nas di ñaw teddé ndiaxanaay do nday ji xeex te li ni man rafetul ci sama der ak ci sama reputation koñ bi ñep lo fokk ni yeguñu ko rek yeg nañ ko loy def rek fogné nit ñi yeguñu ko yeg nañ ko bakoy waxtané suma sañon nak di nga xolaa sa doxalen bu baaxa baaxa ba rawati na sa digënté yow ak sa wujju yi é doyna sa waxa nga bëgg bari yaangi wax rek mané tek di la xol man duma sa morom sa ndayla est ce que dénga li mala wax ba nga tok finalement yaay défel ni waxé ni numa neex lay def numa neex lay def luma neex lay wax duma sétane kër gi ni samay morom jigen nek fi
dima benn benné té may aawa jitu ci biir kër gi est ce que dengama yow ni nga mel mel ko rek man bayima ni ma mel ni bako dara man mom luma way di waxal day doon jamm rek man mom duma nangou kenn di nek ci kër gi dima bay ci naaj may to loloy fulla nak waaw loloy fulla kula fena wala mu def la dara ci kër gi taaj ko loloy fulla nak yow la soxla won jaa mangi ni mangi ni sa do man no may fi lay tok du awuma len luma koy neub waxal ma deg mi ngi ni tok waxal ma xajuma ci legi xamala la man damay dem xajal len kon demal parce que li mom xawuma yow mom seitanu gu besalo du gu yow yow jeloma ci ben yow sama jikko jelo ci dara li ngay nafek way man mën na xixar sama bop sa dom mom bul ñaan yalla mukk mu jël sa jikko ndax bu jëlé sa jikko jël jikko fen kat ya ma da ka fen jël jikko nafek ya ma gëna nafek wa di nga deg nak yow nga xamanté lu toj la ko toj lu tass ya ko wa wa di nga deg nak di nga deg man duma nangou ken di tok ci naaj bi dima baye ken di tok ci kergui dima baye ci naaj duma nangou ken kuma sosal kula sosal deug kula sosal ah xamo li nga def kula sosal ya ma sosal man ni ya dem ci khadi baba wa di wax ak mom nan ko numbe ah deug wa ko numbe bi yottami dal na la ah dal na la ah kon xam nga ne ya ko wax ah c'est bien ah kon la ci bëggoon c'est pas bien nak ñaw xam nga lutax manal c'est pas bien dalo ci da wa dalo ci man do mu duggal ba paré di sét lolu mën tané mbir mi dang ci tak rip te que ça soit la première et la dernière fois légui so amaté yoy wax na nga ma ci genn ba mu sét wét yeen ñepp nga ci gis nga guerre bi ñepp nga ci biir ha lama la waxon fe dang ko faté li commencement la film bang ci biir excès guñ ci ah kon la nga waxon mom ngay firndel li commencement la ah li commencement dama la ñamon touti nga daldi jëfoo fu mu toni kër ga nga tax ah non kër gi gu len dara nak wa ye kay ma xamal dara ñet wala ñent contre man ah xana man ma meun kay ma waxal la nak debu bon nga nara de ci guerre bi debu bon nga nara de ci guerre bi ta xola li lay raay ngi ñew de xam nga nit dina bind scénario ba paré jox ko acteur yi ñu jé ko ah nga dem ba gis acteur yi def ci lo xamanteni ni yow redo ko won ci scénario ma effacer effacer la lay def dama lay effacer tegg yow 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 bandi wo yow xam nga lay yow da ngay bandi band keur gi tang na way na la xamal len nak lu tuti te bari wo gis nga guerre bi ya ci dede bu bon guerre bi la lay ray ak la lay duma ba nga ne dijju tok lolo ngi ñi sax xaar ko nak wa xaar ko mang koy xaar wa xaar ko nu mbé rek ni jëfur ah jëfur ku jëfur jël ben faux kay ne ko pawré kër gi tok wa ngay fën kat ay yow fën kat nga yow fën kat nga nafiq netali kat nga da nga yaakar ni kër gi mën nga ko tax te mëno ko tax kër gi mëno ko tax kër gi xam nga lu koy tax affaire yi man leen di def ni jeu yu ndaw yi te bi bu passé nga di jeul wa jeul jeul wa man sax xawma koy numbé yow champion dotul dawati deglu yow lido bi paré nga ci yow mom xolal man mi lido bi paré nga ci champion dotul dawati ka ma wax la ma la wax lool ma la may bi xol bi jeul ba benen bi ci biir mi ngi ñew setan bismillah nañu dem li ci kadam rawli ba ma nglay xaar na fekk bi nga do ya ma gëna na fekk dara yow bo ma fa waxate wax na ya daru jambu ah he baxna magi jekalu ndax nima la fekke won fi waxlam di laaj ay wax ndumbe nima ko laaje du yoon ta dama bëgg nga jekal ma ci dama la laaje waye nak da am lëndam sama xel ndax so amé suma amé lo xamanteni jaaxal nama ma jida sama jëkër mu ñoo ba ci yow warna mëna leer motax ma lay laaj nela ndax waxi ndumbe joju amna wala am dama jekal ma nak dañu sama xarit nga du dëkk ba man di ngeen ma def luma metti da yow xam nga ne sama xarit nga duma dugg mukk ci lo yegul ta aduna du neex bama tayle la luma mësa dégg ci kër gi wax na la luma mësa gis mu lay gaañ fexé na ba dokk ba dula gaañ deug la kon mbir bu jibé ci bir kër li ngeen wara ñëk def moy dal deug la ci tay lan ci ndox lan ko sent way ci nit la gën perex perex gi ngeen perex perexi sosal ma waxal ma lo xamanteni ni dara amu ci fu muy muju tout break han tout break baat bobu nga fi deg muy numbe dara amu ci yow da nga noy bop parce que noy bop mu tawesu so da jek jek xebal la ci ben mbir nga afolé parce que li estrange so da la
daf la doon yeungal kon wax ja am pour wax ja amul di jay dara ki daf la gagné daf la duma xam nga lutax mu duma la parce que da la doon xol sa tollu way di la nap na la nak mais japp na la da ngay dal xor de ni la mel jukum ni la su jogate di la wax yenn baat ci bir keur gi nan la ay ki ay ka dalal nga xam fokay wër ko ndom duma ko ci suuf way e man dama contant ba ci yow hein contant fim ni mo ngay jibilé mo ngay jibilé ah yow ni jay dara nak ma fat gagné na la nak baba dem ci ah man ko ne la way maga may tekk kay ma xamal la soore jagn man lay rof tangor di bëgg sama xol tang duma yenn ci jam lool ma xamane so da yak nako dina la xamal len nak ale bo gis am na retour tay mom mo ñew suba man la ta xam nga ne man suma ñewé du yom day metti ndax man ñi ma ngeemba tax man baba kamaray sama bay zal kamaray sama bay te ñooñu nak ay xadar lañu lañu touté non lañu amé da nga man ful la ba xamane ñooñu la roy ful la jima xamone ci yow dal fim ne ni baba man daf ma rir ci yow mom wax deug yalla man bi ci xoo de coupé na la ay numbe ak ay li ngay feureur lan la ka ma xamal la na sa xol feex tane kay cour la ko yenalon de ba xam nga dama ko don ray dama ko don gañ xam nga ni yow man xex la gëna mën ka wax boko gañu def erreur di erreur ngand nga lan moy erreur bu ni jay dara man may jéeb bu fekk ma sama wanti ma engagé war na ma engagé mais nga tal rek mënuma dal tal rek yow nak ma nglay sant di la gërëm bi ma waxé li ndax xel du doy bu ëllëgé bala ma def dara dina xamni may réaliser ba paré lolo gën nak waye nak wuyma teundal na lo ba yandor tay ndogu li ngay ndog ba nga juddo ba tay mësoo ko ndog ma koy lijeent ba mel moy ba jott kon taxna bu ko may dara de bu ko may dara teud waaw bu ko may dara bandi la woyula